xam ngeen ne libu yi comme ni ñu waye seen trajectoire Inde Égypte ku ne xam na ne bi ñuy jóg Égypte libu dafa bëgg toujours dafa am lu mu sopp moo di buy disloqué woo maanaam buy immigré dégg nga dafay def ñetti pàcc. So for example the libu's history from India, Egypt, Sahara, to Sahara, you know, the Lebus, they always, like, when they doing immigration. Alors, l'état mou bëgg lolu, moi, dañuy baña def benn bloc, pour ñu dab leen anéantir leen ñu yéex. They always like to disperse, to get to go separate when they go immigration somewhere. Why they want to do that? Because they always want, for example, they don't want, for example, when people are fighting the Lebus ethnic, they kill them all, and then you know the ethnic for forever. This is why when they do immigration, they always want to go separate, like in three groups. Ajo si sen exode bobu nak joge Egypt jëm ci fi nga xamne modi Sahara. When the Lebus they was doing the exodus from Egypt to the Sahara. Alors def na 3 siècles. It's 300 years. Parce que nek na 325 ans avant Jésus-Christ. It was 325 years before the Christ. Donc bo c'était 225 ans avant Jésus-Christ ñi néwon Égypte. So before 225 years before the Christ. Donc c'est exode def 325 ans avant Jésus-Christ. And the exodus of the Lebu community spent 325 years before the Christ. Kon Lebu def nañ 2 siècles Égypte. So it means that the Lebus they used to stay in Egypt mais 200 years. Mais sen exode bobu nak nekul na dañu nekkon ci Allah bi rek di won delu. When they do this exodus of the Lebus community, it doesn't mean that they just was in you know in the middle of Norway and just turn around. Dafa am dëkk yu ñu jaar. They passed in some places. Kon ko bobu ñetti groupe lañu groupe bu ne dafa am dëkk bo jaar. Because there was a three group, so each group go somewhere. La preuve amna groupe yo xamna ba légui mënu ñu leen découvrir, mënu ñu leen détecter. There is some of the Lebus groups that you know even right now they didn't discover them. Parce que they don't know where they are. Parce que dañu perdre sen repère. Because they lose the repère of those group. Alors chance bi ñu am moy le 3e groupe bi nga xamne mo dirigé vers Sahara. So the chance that one they have is the third group, the one who passed on the Sahara. Le groupe bobu ki ñu wax